Rewmi 24 TV. Sonko convaincre nga ku dëgër bopp barke borom Tuuba man barke Sëñ Tuuba man ni nga def man ba ma bëgg la ba ma convaincre man bindee damaa yëm parce que man Sonko damaa dëgër kat wóor na Sëñ Tuuba man ca mag ña man sama bopp bi boo ko xoolee xam ni ca mag ña àndee rek Sëñ Tuuba nga xam dañoo dëgër bopp Sëñ Tuuba dañ na lu ne ngay convaincre li man ci ca ñooñu laa bokk man yomb a ilaha illallah man Sonko convaincre nga ku dëgër kat dëgër kat convaincre nga ko man ni ma def ba bëgg la man damaa yëg te man maa la gën a war bañ wóor na Sëñ Tuuba man ilaha illallah léegi sax damay war di la fenal ci lu baax ndax rek bëgg nit ñi bëgg la man lan laa mel man su ma la bëggee damay bëgg ñëpp bëgg la barke Sëñ Tuuba léegi damay war di la fenal ci loo xam ne di may yu baax lu ne laa lay waxal te man xam naa ni li ma lay waxal sax man xaaj bi ëpp na ci yow ma barke Sëñ Tuuba parce que dama la bëgg Sonko man billaahi dara jëy Sëñ Tuuba xamul lu ma yéemul mais man loolu lu ma yéemul man des fois ma toog ba caat ma ne man est-ce que man maa doon yàq lii Sonko parce que tey jii man damay xuloo sax ndax yow léegi te man lu ma yéem yaa bëri may dara jëy Sëñ Tuuba man day xaw ma koo yéemul waaye man yéem nga ma de wóor de Sëñ Tuuba yéem nga ma tarap